yàlla bi mu ne maa yombal mu gën a jamono rek maay rey la ci teg su ma sabila yasarahu su ma amaatu no isa saa ansar kalla lamma yaqdi ma amar ay ba muy war sama ndigal yi fu mu ne woon moom fal yanzuril insaanu boo bëggee yàlla jommal la xoolal ci li ngay lekk ila taamihi inna nun yàlla sababnal maa sabban ñoo wàcce ndox mu tàbbi ci suuf si seey su ma shaqaqnal arda ma xar suuf si saqan ay xar-xar meññeent mi génn fa anbatna fiha nag ma meññal mbooleem li ngeen di lekk habban wa inaban wa ghadban wa zaytunan wa naqlan wa ghadaa'iqa ghulban wa fakihatan wa habban yóbbalu tudd la mataan lakum wa li an'amikum ay fa iza jaati saaxatu yàlla nee na ay bis bi may daj ak yéen iza jaati saaxatu yawma bis boobu de yafirrul mar'u nit ki dina dawanteeg min axiihi ci frère am wa ummihi ak ndeyam wa abihi ak baayam wa saahibatihi ak i soxnaam li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yu'nihi yàlla nee na kenn ku ne ci ñoom bu keroogee dañu am mbir mu ko doy wujuhun yawma idin musfiratun am na kanam yoo xam ne day leer belli daahikatun borom kanam ya di ree mustabsira boo leen xoolee xam ni ñee dañoo bég wa wujuhun am na yeneen kanam alayha xabara kaw kanam nga day poussière tarhaquha qatara kanam yay feeñal njàqare ñooñu ñooy ñan yàlla mu ni ulaika humul kafaratul fajara mooy ña weddi woon te doon ay bandi fu jaar fajara waaye loolu bari na ñu koy firi nag di ci dugal ñëpp ba wax ni ramm mënta nekk ndax baat yooyu waaye yàlla moo wax safaa ci alxuraan ba aaya bi gën a siiw am na baatu ramm aaya bi gën a siiw ci alxuraan am na baatu ramm mooy ayatul kursi yu yàlla ci wax man zal ladhi yadfa'u indahu illa bi iznihi kon ramm am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan dina ramm borom xam-xam yi dinañ ramm yonent yi dinañ ramm kon ramm am na ku ko mënul rek neel mënuma ko ku ko assuré wul neel assuré wu ma ko waaye kenn du ramm moom déedéet Seydina Muhammad bu yowmal xiyaamee yàlla bu laajee safaatul kubra ramm mu màgg ma bu yegsee Muhammadu Rasulullahi la koy jox kon ramm dina am Seydina Ousmane ibnu Xafaan yonent bi fanaanal na ko ci jàkka di ko ñaanal ngërëmu yàlla ba fajar baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi za tafdilu kubbaaru waaye ba yonent bi génnee ci bët set ga dane bu yowmal xiyaamee 70 000 personnes juróom-ñaar fukki junniy nit ñoo xam ne sawara yaay na leen bañ jiital leen jëme fa yow Ousmane di nga leen dëpp ci sa daraja kon kay rammu am na wa fiihi qaala nabiyu Ousmane yasfa'u la wax dina ramm safa yasfa'u fiihi 70 alfan wa kullun haqqahu naaru kon rammu am na boo ko mënul rek wala doo ko def bu boobaa neel duma ko def Cheikh Ibra Fall ba ko góorub ceddo ga nee dama di ceddo ma bëgg yowmal xiyaam nga bañ maa fàtte maam Cheikh Rafal da koy xool ba mu yàgg ni ko yéen ceddo yi de ci ak tooñ rek ngeen ne limal ko yi ñuy def yépp ba mu yàgg mu ne ko Fall tooñ googu ñu nekk moo tax ma bëgg bu yowmal xiyaamee nga bañ maa fàtte wax nañu maam Cheikh Rafal aj asamaan bët yi xool asamaan si lu yàgg wàcce gis ba ni ko ndokk bi nga ñëwee ci man Ibrahima Fall mi jubug yàlla doom ndax xam nga ni yéen ceddo yi yowmal xiyaam dimbali leen fa dëgg du ko man doolee koy man ku tooñ bu ñu la attee ci dëgg kaso nga jëm Cheikh Rafal ni ko yowmal xiyaam dimbali leen fa dëgg du ko man doolee koy man te maa ko fa am daan di ko noo sant mu ni ko Fall mu ni jërëjëf sëñ Bamba bu yowmal xiyaamee danaa ramu ñu sant Fall ba nu jeex ma ramu ñu sant Faam boo fa mënul dara neen mënuma fa dara rek waaye kenn mënu fa dara moom du ay wax bu dee taalibe borom Touba bee fay man dara nag borom Touba du safa wax